ñëwoon tey fii nga xamante ne moom mooy zone bi tënk yi nga xamante ne moom moo nekk diggante Waruwaay ak Aïnoumady Ciss. Donc l'objectif principal aujourd'hui mooy jéem a wax naqar yi nga xam te ak difficulté yi nga xam ñoo ngi koy dund depuis ba nawet bi commencé léegi. voilà donc pompe yi nga xam te ne commencé nañ ko di si liggéey fii si zone bi diggante Waruwaay ak Aïnoumady Ciss tey délégué bi moo nekk ni suñu wet muy délégué Mamadou Ndiaye ak maire Fat Dramé di représenté fi mag ñi aussi. y a des jeunes yi nga xam ne ñoo ngi suñu ginnaaw boo xoolee nag liggéey bu mel ni mel pour ñu mën koo def il faut que nga am si ay jeunes yu déterminé yu engagé wu ñoo xamante ne ay bonne volonté lañ nekk duñ si xaar dara. parce que li ñu si soxla dëgg si liggéey amuñu moyen léegi nag objectif bi mooy ba ñu gisee fii taw depuis 3 à 4 semaines dañuy alerté woon la mairie ak ñi nga xam ñoom ñoo chargé wu loolu wàllu environnement pour xamal leen ni fi nga xam te ne mooy lañ dëkkee lac bi dafa commencé di déborder te mi ngi commencé envahir si kër yi te loolu si ça continue ndox mi comme nawet bi jeexagul mën na jur yeneen inconvénients si dëkkuwaay bi si wàllu environnement. bañ leen ko waxee aussi bind def demande def ay démarches amul benn résultat boo xam ne am nañ ko positif wala soutien boo xam ne jugee na si wàllu côté mairie bi. dëgg la nag inondation ko wax da nga naan du compétence am mais aussi dañu gëm ni boo nekkee si ab gox tey sa citoyen bu fekkee dafa am bëgg-bëgg wala am ay soxla wala nekk si ay difficulté da ngaa war a wàcc ñëw jàppal leen. malheureusement nag ba situation bi amee gox bi ñoom ñoo génnal seen bopp si turu mouvement benn baraak d'abord ànd koog suñuy délégué suñuy yaay ak jeunes yeeg ñëpp def ay cotisation ngir jéem a xool naka la ñuy régler le problème. voilà par la suite nag benn baraak si commune Yeumbeul Nord la bokk mi nga xam te ne Daouda Ndiaye moom moo ko jiite monsieur le maire. voilà donc bañ defee ay démarches su ñu commencé si cotisation 200 jëm kaw 200 xam nañu mënul dara mais pour que ki nga xam te ni sax moyen tax koo demee noonu mu mën a participer. malheureusement bañ ko defee somme bi taxu ko demee noonu am na si ay bonne volonté yoo xam te ni participer nañ ci ba suñu délégué bi kenn jiituwu ko si ay membre du mouvement bi ak ay yeneen bonne volonté. léegi nag bañ demee ba si biir si lañ nekk il faut que ñu trouver yeneen solution mooy machine lañ soxla yoo xam ne dinañu permettre ñu mën di jël ndox mi nga xamante ne moo dugg si biir kër yi pour xool nan lañ koy évacuer. léegi le problème en est que fan nga koy évacuer parce que lac bi ñu ko waroon yóbbu lac bi dafa fees canal bi nga xam moo nekk à côté dafa sori kon foog nga am machine boo xam te ne dafay am puissance bu am doole am ay tuyaux yoo xam day gudd ngir mën di ko fa verser. voilà machine yooyu tey ba ñu defee collecte de fonds boobu noonu ñu gis ni doole ji tax koo demee noonu ndax dañuy góorgóorlu rek ndax ay acteurs de développement lañ le mouvement dafa nekk mouvement boo xam dafa apolitique tey bu ñu tàlloon les politiciens xam nañ li ñu bëgg mooy di topp seen ginnaaw am loo leen defal pour ñu mën a fës su boobaa mën nañ am li ñu bëgg mais comme le mouvement dañu c'est un mouvement apolitique bii non lucratif suñu objectif mooy lépp lu ñuy def mu transparent ba ñu xoolee nag collecte bi nga xam def nañ ko suñu biir ak ay bonne volonté xaalis bi matul suñu defar yeneen démarche yooyu bokk na si ay bonne volonté yu si mel ni Tidiane nga xamante ne moom moo ñu mujjee dimbali daal ñuy jox 3 machines si 3 machines yooyu machine yoo xamante ni ñaari la ñu implanté fële benn bi la ñu indi fi ak benn machine bu mag bu nekk fii donc loolu moom moo ko def comme effort te dëkkul si gox bi dëgg fa yàlla donc c'est à remercier c'est à saluer. voilà débordement bi lu ko indi mooy loolu nag moom mooy question bi ñu gën a yi nga xamante ni bokk na si li ñu gën a neex parce que boo xoolee depuis 4 ans machine bi nga xamante ne moom moo doon fonctionner seen techniciens yi dem nañ fa ak seen caméraman bi machine bi doon fonctionner jël ndox mi di ko yóbbu directement géej di ko jaarale si ay canaux machine boobu moo doxatul depuis 4 ans gouverner na dañ ni prévoir la mënoo toog di gouverner ab réew surtout le président de la république son excellence monsieur Macky Sall moom la ñu ko woo attirer attention parce que xam na ni mën na seetaan vidéo bi ni mooy que na xam ni tey ay nit boo leen jiitalee si liggéey il faut que nga leen di superviser parce que mënoo am lu toll ni machine bu toll ni 4 ans doxul mu mel ni yëngalul leen defu leen dara comme si que chaque année Sénégal du enregistré benn pluviosité bi ñoom intéressé wu leen léegi nag loolu bu ñuy dem ba benn mois ni muy accumuler ndox mi day dem ba dafay commencer di dépasser le niveau et si ça dépasse le niveau dafay déborder bu demee na rek fu muy mujjee mooy dafay dugg si kër yi kon cela veut dire que le problème bi nga xam te ne Yeumbeul mi ngi koy dund surtout zone benn baraak Aïnoumady Ciss jëm Waruwaay mooy machine bi doon pomper ndox mi moo doxatul depuis 4 ans daa am ay jafe-jafe ñu bàyyi nag ba ndox mi ëpp doole ñuy jéeg a profité ñëw di taxaw naan dañuy def ay jéego yu kenn xamul le maire Daouda Ndiaye il est au courant ki nga xam moo yor wàllu environnement même chose bu dul woon pression bi mouvement benn baraak daf kon machine bi kon tàqagul léegi donc loolu lañ def ay pression ba machine bi tàkk mais malheureusement tàkk na mais ndox mi mënul dem directement géej parce que dafa am foo xam te ni fa la daggee rupture dafa am je pense que gis ngeen image yi. donc non ñoom dañ koy wax ñëpp dañ dégg amul kenn su ñoom koo xam te ni répondre na suñu appel dugal nañ suñu page Facebook jël nañ suñuy tànk dox dem ba foofu gisee ko Roger le maire Daouda Ndiaye du ñu fenn gisante wuñu ak moom mais déggante nañ ak ki nga xam moom mooy chef de cabinet voilà donc démarche yooyu ñu defoon yëpp am na sax lu ñu dig ne ñoom dinañ déployer ay moyens ñëw sur place xool. service yi bañ waxtaan ak ñoom aussi mooy ñu soxla maire lañ ko mën a jox mais ñun ne serait-ce que rek ñu gisoon leen sur le terrain ñu ñëw ànd ak ñun naqar bi xool yan solution la ñuy trouver même bu ñu ko mënul même bu dul seen compétence mais malheureusement tel n'est pas le cas boobu ba léegi bañ si commencé ak léegi mouvement benn baraak d'abord mooy def ay jéego mooy trouver ay solution ànd koog mairie suñu yaay ñoom maire Fat Dramé ànd koog suñu délégué bi ak yeneen i bonne volonté yoo xam te ñoo ngi si gox bi te loolu waroon naa mën a ñàkk bu dul compétence am waroon na xool lu mu mën a apporter solution
fii waa zone yëmbal waa zone benn baraak te du fii problème du fii rek mais cas bi moom moo si gën a nekk cas critique te affaire bi neex naa réglé seul na machine bi dox rek problème bi jeex tàkk machine bi buy dox problème bi jeex te gis ngeen léegi machine bi dox na mais ndox mënuñu ko évacuer pour mu jàll parce que dafa am rupture donc ça veut dire que y a un travail boo xam mi ngi ñuy xaar buñ ko jëlul au sérieux chaque année nii lay demee buñ ko deng nag defar taqale ñamal ñu tuuti ut benn récipient dóor ko fa bu affaire bi jàllee ñu bàyyiwaat bu déwénee même chose lay nekk on n'a pas besoin de ça ce que nous avons besoin mooy un travail boo xam ne dafay am durable da lay lenn lii fii ba 10 ans 50 ans war na mën a jël temps te du am benn jafe-jafe du am benn difficulté si kaw population bi te nañ bàyyi nag di wax naan population fi ñu dëkk place ndox la ak nangam ak nangam loolu du lay ñi yàgg nañ fee dëkk te ndox mu ñu ñëw foofu loolu du lay de même bu jegee bassin bi ñoom ñoo ko fi def bassin de rétention la pour xool ndox mi na lañ ko fiy sottee am na benn lac xaw ma benn canal bu traversé def ni plus de 3 kilomètres et quelques ñoom xam nañu échec la canal bi nan la mën a traversé plus de 3 kilomètres romb ay numaari te amul benn connexion boo xam te ne tey bu inondation am war nañ ko mën a sotti fi ñu toll ñun dañuy peine sax pour mën a am benn tuyau boo xam ne day mën a relier fi ndox mi am ak ki nga xam moom mooy canal bi parce que tellement que distance branchement bi tellement que canal bi dafa distance dafa gudd donc loolu ce sont des choses yoo xamante ni donc tool yi nga xam ñu tabax ki nga xam moom moo ko moom fi ñu taxaw nii muy Daouda te du moom rek fii exemple la benn tool la boo xam te ni benn relais lañ def dañuy jël ndox mi nekk fële di ko sotti muy ñëw fii ñuy jël ndox mi nekk fii di ko relais di ko sotti muy dem si canal bi sinon boo ko deful doo am tuyau boo xam te ni dina ko mën a jotee Daouda ay xaalisam bu bëree bëri la jël investi un jeune buy engagé wu 4 employés à 5 employés mënul fexe ba fi mu toll nii presque 4 mois 5 mois mi ngi koy toog di chômer ngir lan parce que lii la yaakaaroon te lii doxatul kenn fekk su ko sapeur pompier ñëw nañ def benn descente seen machine électrique yooyu ñu yor benn journée bu ñu ko fi defoon rek ndox mi yëpp dem ndimbal rek la ñuy ñaan ndimbal kese la ñuy ñaan voilà sunu kàddu gu mujj mooy dañuy remercier waat encore une fois taxawaayu mouvement benn baraak d'abord dañ si insister waat parce que c'était pas évident amuñu doole mais ñu ngi góorgóorlu te dañu suñu délégué bi épaulé aussi muy monsieur Lamine Ndiaye ak maire yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom maire Fat Dramé kenn amul seen fay amuñu de waaye wax dëgg fa yàlla bu ñu amoon ay milliards kon ñun pour difficulté yi duñ ko am le maire Daouda Ndiaye nag boo seetaanee vidéo bi dañ lay ñaan nga xoolaat sa xel nga xoolaat sa entourage nga xoolaat sa doxalin benn mandat nga amagum te sa mandat boobu nga am noonu ne signifie pas da ngay amaat possible am deuxième mandat boo xoolee si maire bi fi nekkoon bii passé war naa tax nga góorgóorlu ndax benn mandat la am te dañ koo sanctionné si deuxième bi donc defal la tout nga jéem a xool li nga xam te ne ay difficulté ay jafe-jafe la jéem a rapprocher sa population xool li nga xam te ni war nga koo mën a def comme solution apporter la ko loo si mënul nga taxaw en face ne lii mënuma ko waaye naa si def ay jéego le mouvement benn baraak d'abord encore une fois merci beaucoup.